salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ginnaaw buñ leen nuyoo ziyaare leen di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér sunu woote bii nag ak sunu jataay bi li ko waral rek mooy bis bu mag bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général des mourides yàlla na fi sunu borom yàggal lool te mu wér woote na ko woo ci taalibe yépp mu war a nekk àllarba le 11 août 2021 fii ci Touba. woote bi nag woote bi mi ngi jëm rek ci bis bu mag bi nga xam ne ni fas nañ ci yéene dajale mbokki taalibe yi jàng xasaayit durus ko waaye rajaz waaye zikrullah jëme ko ci ñaan waaye jëme ko ci tawassul jëme ko itam ci gën a dundal li nga xam ne ni mooy yoonu murit incha allahu taala bis boobu nag Serigne Mountakha jox na ci ndigal ki nga xam ne ni moo yor kàddoom muy Serigne Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yore kàddoom toftal ci Serigne Amsatou Mbacké mi nga xam ne ni fu ñu tudd xasida xel yépp dem ci moom waaye toftal ci jëwriñ ji nga xam ne ni moo jiite daaray Hizbut Tarqiyyah muy Serigne Youssou Diop mi nga xam ne ñëpp xam nañu liggéeyam ak taxawaayam bu rafet bi nga xam ne amee na ko ci yoon wi amee ko itam ci xasida Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bis boobu nag fu ab taalibe mën a nekk ci réew mi ak bitim réew suñ borom may la nga mën ko fekkee Serigne Mountakha woote na ko fii ci Touba muy bis boo xam ne ni képp koo xam ne ni yaakaar nga Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ngi lay xaar ci bis bi bis la boo xam ne itam taxawal nañ ci ay commission yu am solo ngir fas yéene yaatal liggéey bi balaa la 11 incha allahu taala muy Serigne Gana Messere Serigne Bousra Samb Serigne Abdoulaye Diop Bichri Serigne Saliou Samb waaye itam Serigne Fallou Galas Silla bis la boo xam ne nag boo gisee ñuy def appel bi dañoo bëgg képp ku ko seetaan gis bannière bi di nga xam ne bis bu ñuy woote la waaye nag ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ginnaaw bu ñu joxee ndigal li Serigne Youssou Diop waaye jiital ci ñaari jëwriñ yi muy Serigne Bassirou mu Cheikh Abdoul Khadir ak Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou bés baa ngoog danañ ci amal ay plateau ci télévision yi ci rajo yi waaye itam ci internet bi ngir fu ab taalibe mën a nekk rek yëg woote bi waaye teew ci bis bi ku am jumtuwaay boo xam ne itam jëm na ci bis bi lu ñuy jëfandikoo fu mbooloo di daje xam nañ ne dañuy soxla jumtukaay yu baree bare yoo xam ne nii dañ koy jëfandikoo ki nga xam ne mooy communication bi di Serigne Assane Mboup bu Hizbut Tarqiyyah kon danañ ànd nag moom li nga xam mooy liggéey bi ak commission communication bi ci wàllu liggéey bi ak yaatal gi télévision yëpp ñu ngi leen ci woo fas nañ ci yéen itam am ay jataay ci télévision yi nga xam ne ñoo ŋànk yoonu murit ak yi nga xam ne tam ñoo nekk ci réew mi fas yéene ànd ak ñoom li nga xam mooy liggéey bi ci yaatal bés la boo xam daal bu ko kenn tardé incha allahu taala la Sëñ Tuubaa waxoon ne maton nabil Mustafa kafaani kulla adduwin baadama saafaani bis boobu nag la Cheikh Mouhamadul Mountakha woote muy jàng xasida kuréel ak rajas ak waxtaani Sëñ Tuubaa rawatina nag zikrullah ci commission yi nga xam ñi ngi koy yaatal ni ngeen ko gisee ci bannière bi noonu rek lay demee muy àllarba incha allahu rabbi le 11 août 2021 fii ci Touba di ci sàkku teewaayu mbokki taalibe bi yépp ak mboolem kuy kilifa diine wala nga kilifa ci yoonu murit ak wàllu woo mën a yore wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala